أجعل بجاه المنتقى حياتي. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kuréelug soppee Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul gi nga xam ne ñooy taxawu jaaisatu a Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul al alamiya lil quraanil karim grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul pour le Saint Coran ñoo leen di yëgal ak a fàttali ne liggéeyub 4e édition bi tàmbali na ci jaayante yi ak ci barkeel yi ñu ci waay bëgg a bokkee ngir taxaw jonganteb alquraanul karim bi ñu jagleel Serigne Touba xaadimu rasul bu dee ci anamuk jaayante gi yaay tànn saar wu la soob nga jaayanteel ko 300 000 maanaam juróom-benn fukki junni bu dee ci barkeelu yi nag yaay tànn saar wu la soob nga barkeelul ko la nga man ci sa poos ngir yónnee sa jaayante wala sa barkeelu ci liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ne ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride lay amee mën ngeen ko jaarale par Orange Money wala Wave ci 77 820 56 55 77 820 56 55 ku liggéeyal Serigne Touba ci Qur'an ñor ñëwal jaayante fii aw saar murid day bar liggéeyub yàlla ak yonnen la lii sikkul ku def caw fukk am ay junni ciy koppar te ëllëg alxuraan day rammu aw xeetam ñëwal jaayante aw saar waay murid day bar رعاية القرآن ذي الآيات.